Assalamu alaikum internet yow sen media tv ñoo ngi leen di jaajeufal te di leen wax gene way di abonné ci chaîne bi vidéo yi tamit bu leen koy faté dé leen koy aimé bu baaxa baaxa baax fof ci premier league anglaise ba 18e journée manchester united ndermé lotina west ham united moko dalal dat koy gagner 2-0 bowen mo duggal ci 72e minute bi mohamed kudus mom international ghanéen bi ci 78e minute bi mu ñew duggal le deuxième but ci passe bo xamé ten ci paqueta defal nako mom nak kudus duggalagum na 9 buts ak west ham united ci première saison en toute compétition confondue mom mi le terrain ghanéen bi budé nak gaay manchester united tay ku wax défenseur yi togn len ku wax portier bi dara togn len parce que ku sétan première mi-temps bi babi bomen di dougal na ngay gis ni manchester united opportunité budul opportunité jinné manchester amna ko ci match bi manchester dougaluñu sen attaquant yi vraiment dañ len di doute baram ñom manchester united budé nak ozland mom gaay bam ñé ci manchester united ba légui 5 biom ci ligue des champions dal mom lako entraîneuram di taggé mom Eric Ten Hag ku wax rek muni Özland dougal na 5 bi ci Ligue des Champions dougal bi ci Premier League ba tewuko mom nak Özland du tontu ni waw lolou deug la parce que bobu légui Özland ñong kay xaar mais dougalagul fof ci Manchester United defagul part décisive Manchester United nak jël record bo xamé ten ci bu triste la moy manam encaissé perte lu tollu 13 matchs ci première moitié de saison bi li gaay Manchester United gëj nako def depuis 1930 wala lol histoire la bobu gag na lol bobu la ko Manchester United gëjona def Manchester defat nako Manchester nak matcham yi nga xamanteni ñom ñoo muju ay 4 derniers matcham United dugulul wala duguluñu lu tolo 4 match mi ngi ni teglo United dugul lol nak boko jele ci ayeur ëpp na 6 heures ñom Manchester United ñu ne ci terrain bi di dawaka ñew te duguluñu benn bi fim tolni gaay United dafa ne ci jafé jafé victoire bi nga xamanteni ci West Ham amna ci koom dafa gëna ñew dat koy ndërmélal United nak avant match bi don tambali sen entraîneur muy Eric Ten Hag néwon na ni semaine bi semaine la bo xamanteni bu am solo la pour ñom té amnañu opportunité daadi woné sen bop mëna génn ci goot ak nga xamanténi ci ci la nek mënu gëm nako té dinañ ko def finalement nak ñom défait lañ ci jëlé contre West Ham United budé fof ci Napoli sen joueur international nigérien bi nga xamanténi ci moy Victor Osimhen gaay comme niñ ko doon waxé lal na big bi xatim na contrat bu bess bi nga xamanténi ci signé nako ak club mom Osimhen da fay dem ba 2026 kon Chelsea bi bëggo nak Real biñ ci doon tudd ak Manchester United bi am jafé jafé ak ñeneen ñom ñepp fim toll ni mën nañu bank seen loxo parce que Osimhen prolonger na contrat ak Napoli contrat bu bess bi da fay dem ba 2026 clause libératoire am mi ngi toll actuellement ci digënté 130 ba 140 millions d'euros mom joueur international nigérien bi budé nak Paris Saint-Germain ñom tek nañ loxo ci défenseur brésilien bi nga xamé ten ci moy Lucas Beraldo nak gay fof la nekkon ci Brésil ci Sao Paulo défenseur la nenañu Paris Saint-Germain daf koy signé nenañ fi mbir yi toll ni mom Lucas Beraldo mo ngi def visite médicale bu visite médicale bi paré dina signé contrat bi nga xam mo wara dox ci digantem ak Paris Saint-Germain nenañ fof ci Sao Paulo bam nekkon Paris mi ngi ko fa jëndé ci lu toll ci 20 millions d'euros mom nak Beraldo amna ay club yo xamé ten ci bëggon nañ ko mais mom dafa nit dét mom ci Paris Saint-Germain fof la bëgg dem finalement nak gaay Paris Saint-Germain recruté nañu ko Boulaye Dia bi nga xamanteni demb dafa blessé bi clubam di Salernitana don jouer contre Milan AC ci match bobu nak ñi nga xamanteni ñom ñodi wa Newcastle ñanga fa won don ko supervisé don ko baye xel wala ñing ko don xol ñom wa Newcastle United mom nak gayne gi dafa blessé nenañu blessure musculaire mom la amé mom motax demb mom Boulaye Dia yeggalé wul match bi Aliou Cissé El Tactico dano gis ci yenn city bind ni Aliou Cissé dafa tok lu tollo ak 6 mois kenn fayuko amna nak ñu ñi interpeller ci lolu diñu laaj wala may gaay information bobu ci internet bi lu ko gisee rek city bind ko wala xamnu deug la wala du deug city nak dano bind ni El Tactico tok na lu tollo ak 6 mois moy juroom ben weer laalul salaire moy manam kenn fayuko du kess nak mom Aliou Cissé hein parce que mom la ak Estefan bi nenañu kenn fayu len depuis mois de juin ba legi mu nek nak gaay jafé jafé bo xamé ten ci budé deug la wala budé deug la amna parce que tok lu tolok 6 mois joto sa salaire doyna war mais nak information la bo xam ñun woruñu mais dinañu ko vérifier xol lan mo ci xew ci walu bobu
jour Real de Madrid bi nga xam moy Lucas Vasquez nak gaay mom dafa bëgg tok ci Real de Madrid ci num gëna yagge mom néna bëgg fa joggi néna buñ ko proposer contrat bu bes mu daat koy signer wala mom néna dafa bëgg prolonger ak Real de Madrid ñu jéxalé ko ak El Pistolero mu nekk Luis Suarez bi nga xamantene ci dem na fekk Messi ci Inter Miami mom nak néna Messi dafa wax ak mom lu bari ci Inter Miami ak projet bi néna mënu ko won refuser wala néna mënul wona bañ ñew jouer ci côté Messi nga xamantene ci xaritam la lepp le pour moment néna lolu mbikta la ci am contentement la ci am rejoindre Inter Miami fekk fa xaritam mu nekk Lionel Messi wala gaay ñom ñett ñi nak muy Messi muy Suarez ak Neymar ñom dañ doon wax ni ñom ñett war na no dajé ci ben club pour jéxalé fa sen carrière fim toll ni gaay Suarez ak Messi réuniru nañu Neymar nak mom mo ci dess mom nak brésilien ma nga ci Al Hilal té fim toll ni dafa blessé nénañu ba wéru août bi mom Neymar du mëna footballat wala gaay trio bi mom Neymar kessé mom mo ci manké gaay sen média TV le wéy len di abonné di aimé bu len nexé ostamit ngén di partager.